salaamaaleykum mbokk téléspectateur TP TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar ñu dellu si waat ci seen émission kaay leen ñu foo tey ñu ñëwoon fii si place bu Tivaouane Peulh pour xool gars yi nu ñu dundee tàngaay bi sama caméraman topp ma ñu xool. lu dul lii ñuy jëkk def suñu xel yi le bu doon suñu sago bàyyi di dëkke nan ñëw leen ñu foo wala dem leen foo yi ci guddi gi foo su ma gémmee ko deful dara yooyu mu deful dara. entraînement moo la indi. waaw noo gisee tàngaay bi. mu ngi nii rek. agression yi temps yi gis nañ ne bëri na si dëkk bi noo ko gisee. ma xam naa ko de. man daal lu ma am daal si waasi mooy agresseur sacrifié yi daal bëri na si koñ. ma conseillé leen bu ku leen woo si oto ne kaa leen jël tàngal leen ñu bañ. ok merci beaucoup. gone lañu ci gëmul leen lu dul li ñuy dégg saa yu ni xale lañu te xamul leen lu dul li ñuy jëkk def suñu xel yi lee bu doon suñu. restaurant est-ce que duñ dem seeti keneen tamit wala. yaa si jàmm. maa ngi si jàmm kay. noo tudd. Mouhamed. la moo leen si balaa bi. temps moom dafa tàng moom quoi tàngaay waaye dañoo ñëw fii pour féexu yooyu noonu waaye. léegi ñu gis ni temps yi gënoon na tàng daal place yi gënoon fees tey dafa mel ni place bi nit ñi dañu xaw a wàññeeku de. loolu la seddaay bi tam daa commencé dugg si waat waaye xam naa loolu la sûrement. ñu gis agression yi nuñ bëree si dëkk bi aussi. surtout ça oui ça aussi waaye kii moom côté yi moom wóorul moom agression yi yooyu noonu. des fois du ngeen guddee si place yi bu ngeen di dem du ngeen xalaat ay agression yooyu noonu. bien sûr yoon bi nii wóorul sax boo ñëwee saa yi da nga naan boo ñëwee ba ci digg plage bi yooyu noonu agression yeeg yooyu noonu. loolu si place bi des fois du ngeen fi guddee ñibbi bi dina wóor ak yooyu noonu. waaw non du wóor kay agression yeeg yooyu noonu da nga koy sóoraale des fois waaye. kii moom maire bi moom daaw ay gaañ yoo xam ne dañoo war a ñëw di surveiller plage beeg ñooñu noonu ñu fi ñëw di veiller militaire yooyu noonu comme genre parce que insécurité bi dafay bëri quoi loolu moo gën. ok ñu ngi lay remercier. ñëw leen ñu fo wala dem leen fo ci ku dëkki fo su màggee mer ko deful dara yooyu mu deful dara da nga nangu jàng ngir màgg jàngal leen déglu ngir màgg mën digli jàng ngir màgg bañ rëccoo da nga nangu jàng ngir màgg jàngal leen déglu ngir màgg mën digli jàng ngir màgg bañ rëccoo di bañ ku la deful dara yooyu mu deful dara. gone lañu ci gëmul leen lu dul lii ñuy benn saa. salaamaaleykum mbokk téléspectateur TP TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo am kontaante ak yéen saxoo bi ngeen saxoo seen télévision TP TV tey ñu ñëwoon fii ci Malika fas yéene waxtaan ak sénégalais yi ci agression yu bëri yi gis nañ ne temps yi rey yi bëri na et tout sama caméraman topp ma ñu xool. ayu ne xale lañu te xamuñu leen lu dul lii ñuy jëkk def suñu xel yi lee bu doon suñu sago bàyyi di dëkke man ñëw leen ñu foo wala dem leen foo yi ci ku dëkki foo su ma gémmee ko deful dara yooyu mu deful dara na nga nangu jàng ngir màgg jàngal leen déglu ngir màgg man digli jàng ngir màgg bañ rëccoo na nga nangu jàng ngir màgg jàngal leen déglu ngir màgg man digli jàng ngir màgg bañ rëccoo di bañ bu la deful dara. ça va na nga def. ça va bien alhamdulilah. noo tudd. Alassane. Alassane ñu gis temps yi agression yi bëri na lool ci dëkk bi ak rey bi noo ko gisee. doy na waar de vraiment instant bi moom population bi ñëpp a tiit quoi parce que kenn sañatul génn en fait insécurité bi vraiment doy na waar suñu réew quoi vraiment. ñu gis barki Dembo Ndiaye ñu fekk benn ndaw ci place liggéeyukaayam ñu faat bakkanam. waaw loolu aussi en fait man commercial la loolu sax man daf ma gën a yokku tiital quoi parce que tamit bon en fait nga yor xaalis et puis xam nga nekk commercial
yenn heures yi ngay ñibbi si xam nga tamit insécurité bi vraiment ba daal bu ma sañoon bon gouvernement Sénégal ni xoolaat si jëlaat si ay mesures bu baax a baax ndaw si vraiment ni ñu ko def bon métti na trop ñu ngi koy métti lu xam nga di ko jaale seen waa kër di leen xamal ne tamit métti na askan bi yëpp quoi vraiment femme bu nekk en état noonu nga jël xaalisam ba pare faat bakkanam tamit doy na waar quoi vraiment oui. léegi agression yooyu pour nit ñi mucc si moom nan la ñuy def boo amoon conseil booy jox pour ñu mën a moytu. mais en fait agression moom dafa nekk loo xam ne aussi tamit éviter ko day xaw a doy waar parce que ki lay agressé aussi bon amul dara lu mu identifié wu loo xam ne di nga mën a xam ndax kii agression la ou pas quoi moom koy yàllaa ñuy sàmm rek quoi et puis xam nga rek ni vraiment di gën a vigilant quoi si yenn xaalis yi boo ko yoree nga laqatu wala aussi tamit bon mooy loolu daal doy na waar quoi yàlla moo ñuy sàmm rek quoi vraiment. ok ñu lay jaajëfal. merci. bone lañu ci gëmul leen lu dul li ñuy dégg saa yu ne xale lañu te xamuñu leen lu dul li ñuy jëkk a def suñu xel yi le bu doon suñu sago bàyyi di dëkke man ñëw leen ñu foo wala dem leen foo ci ku dëkki foo su màggee mer. salaamaaleykum Adja ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam maa ngi leen di fay. noo tudd. man maman Ndeye Fatou Dione artiste comédienne. ñooy lay nuyu. coach waaw maa ngi leen di fay. maman ñu ñëw si place bi fekk la fii lan moo nekkoon say tànk. waaw c'est que ñun dañu dëkk Malika. actuellement ku ne xam na ne jamono metti na tàng na doy na waar. donc il faut ni dafa am foo xam ne dafa war a toog pour épanouir tuuti pour féexal xolam. donc loolu moo waral suñu teewaay fii tey ak suñu famille suñuy doom donc comme que ñu ngi dëkk à côté dañuy préférer samedi après midi wala dimanche même ci biir semaine bi aussi ñu ñëw tuuti jël air toog féexlu loolu moo nekk suñu toogaay bi. maman ñu gis insécurité bi nekk si dëkk bi lan nga si am pour conseiller ndaw yi. waaw fi mu nekk nii moom muy ndaw ñi di mag ñi kenn nekkatul ci jàmm booy seet da nga naa màggat yi est-ce que du ñoom ñoo gën a ragal actuellement kuy mère de famille rek sa xel toogatul. man samay doom presque am nañu ne fii am nañu nekk Dakar mais tout le temps damay woote moytu leen toog leen foo nekk dugg leen nangam waaye nañ jël yëpp delloo ko rek ci yàlla suñu borom parce que mbir mi moom ñëpp ñoo tiit ku ko wax ak ku ko waxul amul góor amul jigéen xale yu góor yi ñoom seeni jaasi la ñu yor ak seeni yat waaye man mi damay wut sama cour topp leen loolu daal laa gisuma leneen. ñu gis ne rey bi bëri na torop si dëkk bi. boo amoon loo ñuy wax loo ñu siy dolli tamit pour ñu moytu. waaw xam nga l'islam li mu waxoon rek dañ ne ku sàcc ñu dagg sa loxo ku rey ñu rey la bien vrai que mère de famille laa nag ay affaire rey bugguma ko mais gis naa ne loolu moo fi sës parce que buñ demee ba doomi sëñ Fall wax na ko ne actuellement nii dañu war ku rey ñu rey la xale bu góor bi nee na man sama jaasi laa yor fu ma gis agresseur damay gor ñaari tànk yi mais man kenn du ne dañ ko contre ñëpp ci ànd parce que nit ñi dañuy sonn léegi da ngay agressé nit ba ci biir këram doomu jaamur ji liggéey nga dem rey ko te tagoo ko fenn ñooñu dañuy yàq société mais développé wuñu société loolu baaxul. maman ñu ngi lay jaajëfal. waaw baax na maa ngi leen di remercier di la xamal ne seen taxawaay rafet na en tout cas comme li may wax rek nañ setal xol yi d'abord setal jikko yi setal biir kër yi setal mbedd mi te setal suñu plage bii. gis nga tey jii sama sœur moo fi ñëw ñu ànd fi kiosque yi yëpp astafurla genre poubelle yi léegi ku yor sa sachet ndox bu jeex nga dem dugal gis na ne ni ñaa ngi jaay ay madd ay maan ku yor sa sachet demal nga sànni set dafa baax te set dafa bokk ci wér gu yaram te nee nañ la ci l'islam boo setee sax malaake dañ lay sabal kon nag nañ set te nañ góorgóorlu te encore il faut être vigilant nañ xool xale yi du ñu yem ci xale yi rek de nañ xoolante ñun ñëpp te lii ma gis nii ci dëkk bi nii jeunesse population bi kese ñoo ko mën a régler bu ñu bàyyi ko ak xale yi ñoom dara tëwu leen man loolu laa gisuma leneen nañ bàyyi xale yu góor yi ñoo mën a régler situation bi. une fois merci beaucoup. ok merci. na nga def. maa ngi fi. xanaa rek may naka beñe bi nag. beñe bi maa ngi si kawam di. maa mi ngi dox rek waa mi ngi gox. gars yi ñu ngi ñëw di jënd. ñu ngi ñëw di jënd waa. noo tudd. maa ngi tudd Kiné Konaté. Kiné Konaté. dëkk benn baraak. waaw. Kiné ñu gis temps yi agression yi bari na lool si dëkk bi loo siy wax. waaw loolu moom dëgg la mais man moom
dinaa sawar wax si daal parce que tey boo xoolee ñun jigéen ñi ñoo fi gën a ñi ngi góorgóorlu di daan suñu doole tey ku mel ni sama trondoo bi rey Pikine fekk ko si place am rey ko si lan mi ngi daan dooleem ñu ñëw rey ko ngir alalu àddina tey jii tey buñ jëloon décision ku rey ñu rey la kon lii dina fi jóge waaw. buñ jëloon décision ku rey ñu rey la surtout ku rey ñu rey la loolu yow d'accord nga si. loolu tey d'accord naa si tey duñ ko defoon léegi nga gis mu jóge fi tey fekkoon ku rey rek ñu jàpp rey wóor na yàlla mu jóge fi ndax sunu borom bi li mu teg moom buñ ko bëggee teggi rek toujours rek safaan ba rek la ñuy gis. ñu gis instant yi ñu ngi si période tàngaay période ñëw si place bi ak yooyu noonu ak xale yi nuñ fiy feesee est-ce que am nga message boo leen jàllale pour ñu mën a. waaw surtout loolu tamit tey place bu ñu nee féexlu la tey ñun yàlla joxuñu géej bu baax ñun waa benn baraak kon ñun ñoo war a xam fu ñuy yem si géej gi ndax ñun ñi ñëpp fi lan doonee xale ba màgg mais soo yemee fi nga war a yem rek amaana safaan ba doo am daal waaw. ok ñu ngi lay remercier. waaw kay merci beaucoup. waaw comme ni ngeen ko gisee rek luy lañ leen indil ba léegi ñoo ngi ci biir place bi àndandoo ak yéen di leen wal gis-gisu sénégalais yi daal ci rax yi nag Samba namu naa la si loo nekk. maa ngi doon bu baax a baax. yaa ngi si jàmm. bilaay maa ngi doon. da ngaa doxantu si woon tey si place bi. waaw gis nga dama toog tey xam nga rek ma xaw a tàng ma ne xaw a daw ñëw. waaw noonu la loolu baax na tey nga nekk ndaw ñu gis ne agression yi dafa bëri torop rey yu bëri torop tey ñu ñëwoon pour waxtaan seeg yéen. dëgg la vraiment boo gisee nekkul benn affaire boo xamante ne dafa kii quoi mais vraiment du loo xamante ne gëjul si dëkk bi quoi vraiment parce que affaire de agression ñi koy def mooy ñi nga xamante ne dañoo dem ba amatuñu ambition seen ay bopp parce que dëkk bi toll na nit ñi foo xamante ne nit ñi ñoo commencé soxorante seen biir parce que man damaa jàpp ne loolu kese la parce que ñi ngay gis ñi reyante lépp boo xoolee ba si biir seen histoire mooy da ngay dégg ñu ne da ngaa yoreel dara wala ñoo seeki lii wala effet de amour wala ay dépression fekk ne man daal gu mu ne loolu noonu nit dina ànd ak sago mu nga toog mu neex la nga yor sa dara rek nga tëb rek jàppandi rek reyu quoi vraiment métti na quoi neexul aussi. ñu gis ne saa yi ñu ngi si été bi ak tàngaay bi ñu gis ne géej yaa ngi commencé fees lan ngay jox xale yi conseil pour ñu mën a moytu. waaw xam nga xale kenn du ko conseillé mais ñi may conseillé mooy ñi nga xamante ne ñoo jur xale ñi nga xamante ne ñoo jur xale ñoom ñooy jug muus te xam ne jamono bi moo toll foo xamante ne kenn jaratul wóolu nit ki nga doon àndal sax boo ànd ak moom ba nga xamante ne yow tollu ngeen fi nga xamante ne mooy loolu noonu bu doon 100% téyel 50% pour yow yeneen 50 yi nga jox ko mu téye parce que àdduna dañoo toll foo xamante ne kenn jaratul wóolu voilà boo xoolee femme bi ñu rey si milieu de service bi ñi ñaa ngi wax ki nga xamante ne moo ko doon versé ñi ñaa ngi wax nii du ma si wax parce que du sama yëf mais vraiment ñi nga xamante ne am nga képp nga xamante ne am nga doom mu leer na ne mu ngi génn te day foo xale moom kenn mënu ko teree fooy mais buy fooy xamal fu muy foowee en plus ñu moytu daal parce que moo gën a wóor quoi nañ moytu rek yaakaar naa moom solo. ok ñu ngi lay remercier. d'accord merci beaucoup. ça va na nga def. maa ngi fi yaa ngi si jàmm. noo tudd. Issa Diallo laa tudd. Issa Diallo ñu gis ni agression yi dafa bëri torop si dëkk bi ban gis-gis nga ci am. agression yi moom mun nañ ci wax suba suba ndax man maa ngi ni ICG laay liggéey étudiant laa en même temps damay liggéey ICG la nuit Dakar Plateau laay liggéey man bu may wàcc si mujjantalu koor gi lañ ma agressé bëggoon nangu sama vélo bi ba instant yi depuis boobu ba léegi mënu ma liggéey. fan lañ la doon agressé. Caaroy lañ ma doon agressé diggante kii Caaroy Jumaa ja jëm Tali Diallo foofu lañ ma doon agressé récemment rek këdd nañ fa kii ay guddi këdd nañ fa benn borom scooter nangu mu dem sama kanam insécurité bi foo ko natt weesu na ko foo ko natt weesu na ko man moom xam fan laay xamee dëgg bi am na sécurité bu manifestation amee kese mais bu dul loolu policiers ñoo ngi nekk si tali bi di jàppay moto di jàppay oto insécurité totale ville daal moo am sécurité ñun fi ñuy liggéeyee moom am na sécurité mais banlieue bi moom c'est zéro banlieue bi c'est zéro man maa ngi ni dëpp boobu ba léegi toog naa 20 jours yoo xam liggéeyam moom maa ngi faju si ay agression solution moom leen na ku état bi bu ko mënul régler na ko population bi régler seen bopp loolu kese la kuñ fi jàpp ñu dóor la ba nga dee rek mu jeex affaire loolu kese la parce que mënuñu concevoir ay nit di daan seen doole chaque jour ñoo xam ne tey yow dëkk wa nga xam ne lépp yokku na tu as peine à trouver sax 1000 francs yow nga liggéey ay at nit ñëw bëgg koo fokkati sa loxo ñaata mois bi ñaata agression moo am ñaata meurtre moo am c'est pas du tout normal dafa am loo xam ne jaaduwul si dëkk mel ni Sénégal
bu demee ba les agresseurs di règne en maître si dëkk bi kon y a problème loolu la ñu war a fexe dindi wut si ay solution dindi loolu fexe mu jóge fi du yoon yow mënatoo sax dox 22h 23h agression mel ni tur ak man la ay imbécile liggéeyuñu tey ku si nekk tey boo xëyoon manœuvre 3000 sax nga am ko nekk si dëkk bi di agressé est-ce que loolu yoon la solution bi daan ku ci jàpp bu la état mënul régler nañ la rey mu jeex taax buñ tooyee ba xam ne ñu ngi dee dañ may ñuy jàpp loolu kese la. ñu gis ne dafa bëri torop. danga yow lan nga ko mën a jàppee gars yi dañuy doroge door ko def wala parce que rey bi dafa yomb torop. Sénégal moo bëri trop de laisser-aller moo ngi ni récemment koñ yi dañ si organiser ay cant bandi def leen neex te kenn du wax kenn sañul wax ku wax ñu ne la non dëkk dafa war a am règlement dëkk dafa war a am loi tapage nocturne yi ne gars yi nekkee si la bandi di profito gars yi y a des gens ñi naan ay manque d'emploi c'est pas une raison manque d'emploi warul tax nga naan da ngay agressé c'est pas une raison nit ki béy moom doo jëlee sa 1000 francs jënd sa say mbuusu ndox di jaay daan sa doole loolu kese la du ay manque d'emploi certes am na si part de responsabilité état am na si part de responsabilité mais c'est pas une raison na jeunes yi fexe takku dem liggéey bàyyi agression bi amul benn sens amul benn njëriñ. sa dernier mot lan la. waa di ziar ñëpp rek maa ngi nii ñëw place Malika bi di féexlu waa di nuyu TP TV bonne continuation. merci beaucoup comme ni ngeen ko gisee noonu dafa mel ni moom daf ñoo bëgg a confirmer agression bu bëri bi si dëkk bi ndax moom mi ngi nii nee na sax dañ ko da doon wàcc liggéey ñu jàpp ko agressé ko maanaam daal mu ngi ñuy confirmer ne agression bi nu mu bëree si dëkk bi. suñuy waay lañ mais ñoom dañ leen a indi seen sécurité indi ñi nga xamante ñoo fii nekk seen sécurité ku fi indi xaj aussi mu am écart boo xamante daf koy def par rapport ak nit ñi parce que loolu ci sécurité la bokk ñun nag dañuy liggéey étroite collaboration avec la police sapeur pompier commune bi ak population bi yëpp information bi lañ la jox c'est des volontaires yoo xamante ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ay jeunes lañ dëkk fii kon donc yéen da ngeen ci war a fekk ñu jàppalante suñu biir. ñu ngi lay dem liggéey si maa ngi leen di fay. xale yi bu leen sori ci ndox mi fu ngeen ñu ngi leen di bu baax ñu ñëw si place bi fekk na fii lan moo nekkoon say tànk. parce que seen sécurité xanaa ñëw rek ànd ak samay doom yi. ñu kontaan ci yéen bu baax a baax ngeen gën a góorgóorlu daal voilà. waa ñu gis ne place bi dafa bëri ay nit macha allah ak xale yi léegi yow ban conseil nga am pour conseiller xale yi nu ñu moytu parce que ñu ngi dégg léegi sax ñu ngi waxtaanee. place bi. ba léegi su téléphone bi sonewul dama leen ne ku bëgg dédicace da ngay woote 600. place bi moom wóorul moom. waaw wàcc leen nga ñëw. bu dee da nga fi ñëw moom mën ngaa ñëw rek toog nii waaye ñëw fi di sangu moom wóorul parce que gis nga daaw li fi lab kenn xamul nu mu toll fi dab bari na torop. insécurité bi nekk si réew bi ban gis-gis nga ci am tamit. bi nekk ci. insécurité bi di am ci réew mi agression yi ak. waaw moom ñëpp a tiit léegi parce que démb rek ñu ngi wax barki démb ñu ngi wax ko ñu rey Pikine démb ñu ngi wax ko ñu rey Wakaam tey jii tam dégg nañ beneen Noël bu ñu wax am ko ñu rey waaw fi mu ne noonu sécurité ñëpp a tiit fi mu nekk nii boo toogee sa tëdd boo guddee sax doo nelaw ndax tiitaange sécurité bi ci wax la ñu war a yokk wax dëgg yàlla ndax fi mu nekk nii rey yi bari na sa doom sax bu génnee sa xel du daal tant que estiwul tant que ñibbisiwul kon nag sécurité ci boppam la ñu war a yokk ndax fekk nit ki ba fa muy liggéeyee rey ko xam nga loolu metti na trop. waaw ñii ñu ngi naan ñu def ñu tëral ku rey ñu rey la wala ku sàcc ñu taal loolu ban man d'accord naa ci ku rey ñu rey la parce que bu doon ku rey ñu rey la ba léegi rey du wàññeeku na kon nii mu demee du lu demee bu doon ku rey ñu rey la kon du demee nii bu doon ku sàcc ñu dagg sa loxo kon du demee nii man d'accord naa ci loolu. ban message ngay jàllale pour sénégalais yi. xanaa ñu moytu bu baax rek te fagaru ñu naan fagaru moo gën faju nañ fagaru bu baax. waaw kay ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay jërëjëf. waaw kay comme ni ngeen ko gisee ba léegi ñu ngi gën a xuus si affaire agression yi ak insécurité bi si réew mi ñu continuer ak sénégalais yi ñu waxtaanee ko. Balia ni me kulen day wéré lo ma ko ñëwee dala toppatoo ñooy sa ndëngër laay kon fa ku wara Balia ya Balia
doon sa mbokk dégg wóor topp mbokk muy tax a xam loo bokk ak ñoom rafetlu nekk nay waree bu laaw ngay jëndee la dari adundiya juboo ci am solo kon ànd war na baliya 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 ni mi ku leen nay waree bu loo am mbokk ak ñoowee tele toppatoo ñooy sa nëgër laaye waaw xale yi Malika yéen moom loolu xale yi Malika yéen moom lii. maa ngi lay ziar bu baax. noo tudd. waaw man la ci Bakary Laye Gadiaga. Laye Gadiaga. waaw. ñu ñëw fekk leen ci plage Malika bi ngeen sol ay gilet lan moo fi seen taxawaay. waaw d'abord ñu ngi lay remercier voilà en fait comme ni nga ko remarqué lii lu bees la parce que danoo gis chaque année fii day am ay cas de noyade yu bëree bëri au niveau de Malika Yeumbeul Dakar ren nag pour anticiper si boobu phénomène ñu créé benn brigade de volontaires yoo xam ne day surveiller plage bi pour wax ak askan yi fii ñëw moo xam muy xale moo xam muy mag moo xam muy ndaw moo xam muy góor moo xam muy jigéen ñu xam ne kat fii dañuy aaye ku fi sangu ndax la plage est dangereuse. bien vrai que mënoo tere ñëw fi parce que aussi nit ñi ñoo faaw ñu génn ndax il fait chaud à l'intérieur mais au moins bu ñu ñëwee fii fekk fii ay surveillants yoo xam ne au moins nañ mën a wax ak ñoom mën leen a orienté ñu xam ne kat fii nii c'est extrêmement dangereux surtout à Malika loolu moo tax ren daal ñu jéem a anticiper sur le phénomène bañ a di xaar daal ba mu am ay cas de noyade ñu door a intervenir loolu moo ko waral. ñu gis ñuy laajte seen kuréel bi ndax dafay liggéey ak police ou bien sapeur pompier. waaw en fait kuréel bi day liggéey ak si ndigalu le sous-préfet de Malika moom moo ko mettre en place ànd si ak la commune de Malika depuis daaw ñoomoon initiative bi ren également ñu def benn CLD il y a de cela 15 jours pour jël ay matuwaay par rapport au cas de noyade aussi ñu ànd ak les brigades des sapeurs-pompiers bi nekk ici au niveau de Keur Massar également on travaille avec eux aussi on travaille avec la police de Malika pour l'encadrement au cas où bu fekkee am na ñoo xam ni dañuy am ay résistance par rapport ak suñu wax ak ñoom daal. kuréel bi si place bu Malika la yem wala si place yëpp. pour le moment on est seulement à Malika parce que aussi on ne peut pas aller au-delà de Malika pour le moment mais am na initiative bu demee ba def ay résultats yoo xam ne c'est probant yu leer ñu jéem xool ñu ko jéem a yaatale ak yenn structures yi nga xam ne ñu ngi si yeneen communes yi ñu créé benn réseau au moins pour gën a mën a surveiller plage bi fii ba Yoff incha allah rabbi. ok ñu ngi lay jaajëfal di ko am kontaan bu baax. jërëjëf madame. sa dernier mot. waaw dernier mot rek mooy di jaare si seen canal di sensibiliser jeunes yi surtout que la plage de Malika est extrêmement dangereuse ren on a eu plus de 10 cas de noyade de décès ici au niveau de Malika ñu ñaan képp ku ñëw fii na nga yem si plage bi nga foo nga entraînement nga def lu la neex mais nga bàyyi sangu si géej bi parce que la plage parce que sangu bi c'est pas sûr et aussi également elle est interdite dañ ko aaye ne sax lu ñu masal ak doomu aadama yi dañ ko bàyyi ñu toog parce que aussi nit amul lul benn vie rek nga am amoo ñaari vie kon vie boobu soo ko perdre rek pratiquement tu perds tout loolu daal la amul lu may lancer comme appel par rapport ak jeunes yi par rapport ak ñi fi ñëw ci plage de Malika. merci comme ni ngeen ko gisee mu nekk kuréel bu am solo parce que ku xam Malika géeju Malika xam lab bu bëri bi fii am comme ni ngeen ko waxee ngeen taxawal kuréel boo xamante ne pour loolu la ñu koy rafetlu bu baax ñu leen di remercier. mais yéen seen toogaay rafet na ne. ah ñu ngi nii toog zonze soulagé yaa ma gën a xam. noo tudd. man Fatou Gueye.
Fatou Gueye ñu gis la sa toogaay bu rafet bi ci plage Malika lan moo nekkoon sa lan moo la fi indi. waaw dama ñëwoon bëggal sama xol féexal sama xol yaa ma gën a xam mooy loolu boo toogee lundi ba samedi sa ngay nekk sa stress di kii da ngay ñëw féexal sa xol ci plage yi tey ñu choisir plage Malika ñëw toog fi waxtaan zonza yaa ñu gën a xam. ñu gis ni temps yi dafa xaw a sedd par rapport ak temps yee passé. waaw sedd na mais yàqul dara parce que suba si day tàng ngoon si ni lay xaw a sedd rek mais yàqul dara de teewul ni plage macha allah dafa fees dell. Fatou Gueye ñun gis nga nekk jigéen ak barki Dembo Ndiaye xew-xew bi am Pikine ñu rey fa jigéen ban gis-gis nga ci am. waaw métti na moom métti na ndax nit ku nekk da nga koy xool bu doon yow la waxtuma la ki nga xam ni ëmb na ba am 6 mois ba wala 8 mois yooyu noonu lii ñëw dal ko métti na torop mais dañ koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge ñi def ñaawteef tamit yàlla feeñal leen ci bu gaaw waaw lépp leer daal. sa dernier mot lan la. dernier mot mooy kontaan naa si yow kontaan naa sa caméraman leen naan bëgge kontaan continuer yaa ma gën a xam toog ni soxna si. ça va. noo tudd. Ndawa Fall. Ndawa Fall ñu gis la nga def bel lii ñëw toog si plage bi nii lan moo nekkoon say tànk. waa ñëw rek bëggal suñu xol féexal suñu xol dimanchement bi nii dafay neex nga ñëw ràcc bëgge lekk lakk jën boo paree ñibbi. fa mel ni plage bi neex na torop sax. laay yow fees del. mais est-ce que plage bi am na sécurité. ak xale yi ni ñu si bëree nii yooyu noonu. pour man de am na sécurité parce que xale yi moom am na ñuy dugg ñoo xam ne bu ñu ànd ak seeni doom pour man ñu ngi leen di surveiller xanaa yaakaaruma ne kenn dina ànd ak doomam fii ba pare du ko xool. lan ngay am ban message nga am pour jàllale moment yi. waaw man lu may wax moom mooy boo ñëwee ci géej bi pour man da ngaa war a bégee man sangu bi sax mën na ñàkk ndax ñun moom dañuy ñëw bégee buñ paree ñibbi lekk lu ñu lekk dem waaw féexal suñu xol looloo ñu fi indi. mais tam bu fekkee da nga ñëw pour sangu yow la neex yow yaa war a xool foo xamante ne fa nga mën a yem nga yem fa. ok ñu ngi lay remercier. merci beaucoup. ça va bien. si jàmm ça va alhamdulilah Aïta. ñu gis la nga def bel lii ñëw si plage Malika bi lan moo nekkoon say. en fait fii moom en fait neex na je peux dire parce que di nga ñëw di nga jël air di nga am connaissance voilà ça fait du bien des fois nga ñëw fi surtout ak période été bi ak tàngoor bi nii dafa neex daal genre comme tu l'as vu mi ngi nii ambiance bi ça se passe bien daal j'aime bien en tout cas. Aïcha ñu gis la nga nekk jigéen ñu gis barki Dembo Ndiaye ñu dem fekk suñu mbokk jigéen biir place liggéeykaayam faat bakkanam. ben tu as raison parce que instant bi moom suñu dëkk bi moom instant bi moment yi mu toll nii. l'heure est grave vraiment l'heure est grave insécurité bi fi am c'est trop il est temps nag li nga xamante ni gouvernement bi mënu ci dara ñun nag ñun ñoo war a mën a jël suñu ay propres responsabilités indi suñu sécurité bopp défendre suñu bopp comme il faut loolu rek moo fi des instant bii nii. ñu gis ne gars yaa ngi naan pour ñu défendre suñu bopp ku sàcc dañ la war a taal ku rey dañ la war a rey. mais je suis d'accord je suis parfaitement d'accord avec eux d'accord naa moom bu ñu woote woon loi boobu moom damay voter. ban message nga am pour sénégalais yi. maa ngi lancé benn message boo xamante ni ñu xam ne heure bi grave na alors nañu gën a prudent gën a bàyyi xel xam ne jamono bii moom ku nekk yow yaa mën a protéger sa bopp amatul police amatul dara yow rek yaa mën a protéger sa bopp. voilà c'est tout. ok ñu ngi lay remercier. ok merci beaucoup. Merci beaucoup. dafa mel ni dañoo gisaat suñu mbokkum jigéen de belli nii tamit si place bi ça va. ça va. noo tudd. maman si. maman si ñu gis la nga ñëw si place bi la moo nekkoon saytaan. xanaa dañoo ñëwoon doon féexlu rek jël air affaire yooyu waaw. ñu gis place bi fees na ay xale lan nga am conseil pour maman yi parce que géej bi wóorul tamit aussi. c'est vrai dëgg la xanaa xale yi ñu gën a def attention rek. en plus seeni parents di leen surveiller affaire yooyu parce que géej bi moom wóorul ñu gën a prudent aussi di si bàyyi xel bu baax ñi ci gën a tuut tamit seeni parents di leen surveiller di leen bàyyi xel aussi. ok ñu ngi lay remercier. ok merci. parce que le cheval il faut gros les enfants mun ñoo tee fas yi fas am doole fii léegi
xale yi mënuñoo téye fas bi man booy tubaab la. da lay gis benn booy war fasam di daw si biir nit ñi xale daw traversé ko mu laal ko baal ma lay wax ndax du mujj fenn parce que du ñëwee léegi nañ tekk sa filao ya man borom sereet laa maa ngi nii xamum man maa ngi nii. waaw mootuma xiire dégg waaw parce que damay liggéey ba wàcc ñëw fii laver le sauvage waaye ndox mi set na nag. la moo tax ngeen di sangee seen fas yi si géej. parce que ndoxu géej bi daa baax si fas bi. mais nit ñi dañ ciy sangu tamit. ah loolu moom mën na ñàkk moom loolu moom mën na ñàkk fas yi moom fii la ñuy sangoo kon nit ñi. agresseurs yi. agresseurs yi ah dama leen di conseil rek waaw agresseurs yi moom nañ bàyyi li ñuy def quoi waaw te nañ dem liggéey moo gën li ñuy def nii amul sens. mais gars yi tout le temps nga baal ma nag dañuy li ñuy ëpp di wax ci agresseurs yi mooy borom sareet. ah dëgg fa laa man moom borom sareet laa man moom duma la fen man moom loolu moom bàyyi naa ko moom doon naa ko def waaye bàyyi naa ko. doon nga ko def. fan ak fan. man loolu moom doon naa ko def fële abik si waaye buñ ma jàppee laa bàyyi. ñu laa jàpp lan police. police waaw. non du ma nëbb de caméra bàyyi nii de dama fen de jàpp nañ ma. nee na moom agresseur la woon. waaw waaye bàyyi naa borom sareet laa woon agresseur waaye buñ ma jàppee laa bàyyi dañ maa wulli moo tax waaw. léegi lan nga am pour sa mbokk agresseur yi di agressé lan nga leen di. ah man dama leen di conseil daal fële kam manuel jël ba metti na de waaw mel na trop ñu fa nekk moom. ñaata mois nga fa def wala ñaata at. def naa fa 15 jours yu teg ñu soog maa atte. naa dóor wala. non dóor ñu ma damaa taxaw ñu bàyyi ma. lan nga sàccoon. téléphone iPhone nga sàccoon. ñu téye la si 15 jours. 15 jours waaw. dóoruñu la. non dóor nañ ma moom xiira nañ ma si guddi gi moom. da ngaa fay ñu bàyyi la wala. non dañ maa yóbbu kam maneel sa jeel ba ma def fa 15 jours yu teg ñu soog maa atte ñu bàyyi ma waaw. loolu la ah message comme jeunes yi nga xamante ne. ah gars yi am na borom séeréer yëpp moom yemuñu quoi ndax borom séeréer yëpp yemuñu ku nekk ak sa jikko quoi tey ñii dañuy liggéey ñii des fois yi dem mooy loolu joob yi li ñuy joob tamit loolu rek mooy conseil borom séeréer te nag ñu wàññi dugub bi quoi ak basi bi kilo 400 daa seer. ndégli daa seer de. ndégli moom daa seer moom dégg nga. yow borom sareet. borom sareet ñu ay bokkal sareet leen ñoo bokk ñëpp bañ ma fi abi la waaw. tout le temps man dawakal sareet laa man ba ma xoolee xam ne dawakal sareet laa waaw ak lu bàyyi ni ma fi abi yëpp ñu ngi nii. tout le temps ñuy accuser borom sareet yi. ñu naan ñoom ñoo nekk agresseurs yi. non dawakal sareet yëpp ñëpp yemuñu quoi am ñoo xam ne dañuy xëy daan doole waaj dem ñibbi toogi seen kër am ñoo xamante ne nag fanaan si àll bi moo la neex dogalee alal jàmbur ñun bokkuñu quoi ñun moom lan lañ xam teel a xëy guddee wàcc tëral suñuy waajur moo ñu tax a jug mais ay nit ki yore ak rus naa ñëw sax jël alal kii nii ndax jomb naa ko su ma defee ni moom am ko su ma liggéeyee nu comme nu mu ko ñàkkee ma su ma liggéeyee noo am ko. rus naa loolu. ban message nga am pour ndaw ñi nga xamante ne ay ndaw lañ demuñu liggéey ñuy agressé di rey nit. su ma déggaloon ñu soñoon dem daan doole comme ñoom. ndax ku nekk tey amaa nga ñaan nga yàlla maa nga tëral sa waajur kon boo nekkee ndaw xoolal yoon bu baax nga jublu si yoon boobu noonu boo àndandoo bu dëng bu xamante ne nii la ñuy def defal nii bul topp bu ko topp nit kenn du la yàq yaa yàq sa bopp moom mu àndal kii nii ba mu xam ne tey nii yoon bi la jël yoon bi laay jël nii du ma yàq su ma bëggee yàq ma yàq sama bopp mais moom mënu maa yàq waaw loolu kese la. ok merci ndaw yi nag na mu bàyyi xel bu baax sóoraale Macky Sall tamit na wàññi dugub mu yokk daa cher loolu. ndekki da nga war a ndekkee 300 nga yow ndekki ay téeméer la cher ñun yoruñu dañuy fortaatu dañuy fortaatu. nga ne gën ngaa lekk. mais kontaan nañu baax air bi da ngay jël air macha allah quoi naaj na trop bon benn message laa bëggoon lancer pour Sénégal yi ak fii réew mi toll ci rayante beeg agresseurs yi bëri na lool ci réew mi ah te ñun ay Sénégal lañ. nous sommes des Sénégalais li nga xamante ni nag man moo ma gën a soxal man mooy ñun ñëpp ñoo bokk réew mi xam nga nay naaj ñu koy teg ci yoon quoi xam nga di ñaan nguur gi ñu jël seen i matuwaay rawatina sunu ministres yi nga xam ne fal nañ leen ci réew mi te amaan na sax ñu ngi ci bopp réew mi mais guddi yi lañ leen gën a soxla fi réew mi toll parce que rayante bi bëri na chaque jour nga dégg kuñ ne rey nañ ko ci réew mi. te ku ne xam na ne Sénégal dëkku jàmm la dëkku salaam la ñoo bokk ndey ak baay
te am na loo xamante faw ñu koy sóoraale sunu avenir ay ndaw lañ te dem na ba rey nit sax comme ku rey ak ginaar lañ yemale léegi te loolu war nañ ko mën a jomb ñun ay Sénégal ñun ay jullit lañ fii la Serigne Touba dëkk fii la mag yu baax ñu dëkk kon defe naa ne war nañu mën a sóoraale sunu avenir ak sunuy avenir doom di ñaan président réew mi métti na dund gi seer na man dama naan lu bëri tey ci agression yi dëkk bu métti bee ko waral te ku ne xam na ne réew mi toll na foo xamante ni kumba am nday kumba amul nday fi nekk te président ñu ngi lay ñaan ñun en tant que ay citoyen sénégalais ñu ngi lay ñaan nga jéem a saytuwaat population bi ba nga xamante ni tey lépp lu ñuy jooy dina mën a faju dina mën a saafarawu ci wàllu rayante bi agression yi wasalaam loolu laa doon ñaan di rafetlu seen site bi bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax merci beaucoup. ok merci. waaw kay suñu mbokk téléspectateur TP TV comme ni ngeen ko gisee lii lañ leen indiloon tey fii si Malika ñuy jaajëfal équipe bi ñu àndaloon DJ Kheucha ak ki nekk si réseau bi muy Paate maa ngi jaajëfal ki ma génne fii tey ci robe bu rafet bi muy Ibou Bokum. saa yu ne xale lañu te xamuñu leen lu dul lii ñuy jëkk def suñu xel yi le bu doon suñu sago bay di dëkke nañu ñëw leen ñu foo wala dem leen foo yi ci guddi gi foo su ma gémme rek ko deful dara yooyu yooyu yoo su ma deful dara gone lañu ci gëmuñu leen saa yu ne xale lañu te xamuñu leen lu dul lii ñuy jëkk def suñu xel yi